jërëjëf imam Yaali jërëjëf it yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñu topp ci Xeetu TV Majalis Salihin Daaru Salaam TV ST Media bu Sa Touba ak fépp fu ñuy nit ñi topp tam nekk ci suñu yëf wala ñu ànd ak ñoom di liggéey imam gars yi nee na bu ne imam dañu xam ne bii bu baax bi ñu wax léeg-léeg ñu koy dagg moo tax imam kon imam bi ma njëkk a may muy dafa jëm ci wàllum wërsëg lu yombal lool wàllum wërsëg muy xaalis boobu lew te barkeel imam ku bëgg wërsëg bu lew te barkeel da ngay bind baatu bu yaa waduudu 1111 junni ak téeméer fukk ak benn boo noppee teg ca min fiddatin xadruha taqdira nga bind ko 1111 moom it wut kayitu 10 000 lakk ko ba mu def doom 10 000 meen waay 10 000 francs waaw ak tu rafete nga lakk ko imam jël doom ba def ca boole ca sunguf belebel ngeen di ko sangoo juróom-ñaari fan insha Allah taala da nga ubbeeku wërsëg dana dikkal wet gu nekk ba tey imam naka noonu ku bëgg wàllum bayre place bu am doole boo xam ne si nit ñi duñ jug sa place bayre place bu baax da ngay bind Maliki Naasi da nga ko bind 11 fois fukki yoon ak benn nga yaatal miim nga defee sant yi nga xam ne si ne ñoo gën a fës sant yi gën a ràññeeku nga def sant yooyu Njaay Jóob loo saw nangam waaw fàtte nag man maay si la ko jëkkumba gede ko jëkkumba yàlla ko jëkkumba àll Sénégal ñun ñooy ka si moom dara mënut a ñàkk di loo mooy ndox lu mu demul du baax kon imam nga jël sant yi gën a ràññeeku nga def ci biir bu ko defee imam nga xëy wis ci place bi loolu bayre mbooloo la boo xam ne si ne foo ko def mbooloo du fa jóg ñeel borom place yi imam ku bëgg tilimut jigéen gu lamb waaw wala góor gu lamb jigéen goo xam ne sa morom yëpp am nañ borom kër ku ñëw ñaan si dem wala góor goo xam ne sa morom yëpp am nañ borom kër ku ñëw ñaan si góor goo xam ne sa morom góor yëpp am nañ soxna waaw soxna soo ñaan mu am gàllankoor da ngay bind wala tamuddanna aynayka illa ma matala bihi dafa am benn xaatim bu mu àndal nag xaatim boobu lay àndal bu ko defee nag da nga koy def téere balaa téere nga ñëwee ko morsa bu weex balaa tilim insha Allah taala nga am borom kër bu dee jigéen day bind wasamaahi taarixi moom it am na xaatim bu ñu koy booleel bu ko defee daf koy takk imam képp koo xam ne si dafay naan sàngara wala muy tux boo ko defee lii mu bàyyi ko waaw imam bu la indilee kuy naan sàngara wala kuy tux billahi wallahi alazim boo ko defee lii mu bàkko te dootu ca dellu muy lan da ngay bind inal muslimina wal muslimaati ba aaya ba jeex wal mu'minina wal mu'minaati ba aaya ba jeex boo ko bindee ba mu yegg nga wut doomu taalu jàngu mooy foo xam si ne ay gone dañ fay jàng taal ay mat nga tibb ca doomu taal bu boole kook saafara si imam mu ci naan wallahi alazim dootu tux dootu naan sàngara bu dee koy gens dootu gens bu dee koy ànd ak nit ñu bon dana ko bàtt dootu ànd ak ñoom ku am xale bu dëng xale bu ës dëgër bopp loo na ko bu ko def mu def bindal fa in lam tafxalu walan tafxalu nga yaatal faaga def ci turu xale bi ak sant bi wirdu ko 1640 jël téere ba la nga bindoon suul ko ci biir kër gi xale bi mooy gën a yaru xarum yar bu soobee yàlla ku tële imam ku tële koo xam ne sa yos li nga yor doxatul waaw imam fekkee da ngaa tële waaw kon fekkee moom daa tële imam ñaari baat ngi ni ci alxuraan wallahi lancim dafa tële ayya munqalibin yanqalibuna moom ngay bind fukki yoon ak juróom boole kook reenu daqaar wala ñett takk reenu daqaar imam boo jambee saafara si foofu reenu daqaar yi togge ko billahi wallahi alazim lii ku ko naan fekkoo da ngaa tële sa tële ga dana dañ insha Allah taala waaw kon moo gën a gaaw ci tële imam ba tey ma ñëw ci li ñuy wax képp ku bëgg ubbeeku nga xam ne bunt yëpp ay ubbeeku da ngay bind inna saxarna jibaala maahu yusabbihna bil asi wal israfi wa tayri ba aaya ba jeex nga bind ko teg ca baatub waduudu 20 fois baatub xëy di 20 fois imam nga boole kook suukar ak xorom di ko sangoo juróom-ñaari fan insha Allah taala sa bunt yëpp ubbeeku ku la liggéey mu dellu ci moom te ku la liggéey nga xam ne diw mooma liggéey waaw imam da ngay bind innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim allah ta'alu alayya wa atuni muslimina ba aaya ba jeex nga bind ko ñetti yoon imam bu ko defee nga def ko téere wala ndomba ku la liggéey nga xam ko te ku la liggéey dana ñëw wax la ko wala da nga tëdd nga gis mu yóbbu saw tur wala saw sant wala dara ci yow ci jab sëriñ ku la liggéey nga xam ko imam
koo xam da nga am gone guy tiit guddi di jooy gone guy tiit bari na lool da ngay bind wallahu yasabuk mina naas moom nga koy bindal juróom-ñaari yoon teg ci inna allaha laa yahdi qawmal kaafiriin nga bind ko juróom-ñaari def ko téere insha allahu taala dootu tiit te dana bàyyi loolu mu def insha allahu taala bu dee ñi nga xam ne seen imaam it ñoom dañuy gaaw a yegg teer gaaw a yegg mooy ñi nga xam ne bu ñu ànd seen soxna dañuy gaaw a daanu ñii dañuy dem ba mu yàgg seen awra commencé nooy ci diggante bi te duñ daanu imaam la yastaxlifannahum moo ci man 1111 ya moo ci man boole ko su nga fa senjang imaam mu koy naan insha allahu taala da koy saafara ba mu set wécc waaw imaam ku la liggéey jaan màtt ko bu nekkoon ci 9e étage jaan dana ko fa fekk màtt ko boobu dama ci laxas jaan tabat ya daal am na loo koy bind ak loo koy boole wutal bopp jaan boole ci imaam ku la liggéey ci kaw suuf jaan dana ko fekk ba fu nekk màtt mu faatu